Sëriñ Abdoulahi Mbacke mi ngi gane jamono ci Daaru Rahman ci Ceyeen ci Jolof ci atum 1908 ginnaaw boo xamante ni Sëriñ Tuubaa jóge na ci tukkib gànnaar bi way juróom wu jigéen Sayyidatu Fatima Kubra al Kuntiyu kenn la woon ci sëtu Cheikh Sidi Mokhtar al Kuntiyu di boroom xam-xam ak boroom cër bu mag ci gànnaar. Sëriñ Abdoulahi nag ay atam yu njëkk ma ngi ko def Ceyeen Jolof bi Sëriñ Tuubaa ñëwee njaareem ci atum 1912 ci la ko jox Sëriñ Daam Abdourahman Lo ci Daaru Alimul Xabiir ngir mu jàngal ko alxuraan di koo xamante ni xam-xamam ak ni mu mënoon a mokkalee lu kéemaane la woon. looloo waral ci diir bu gàtt mu jàng mokkal ba bind kaamil yut ko Sëriñ Tuubaa. laaxu moo di jenn waay moo jàpp doom def kana baay mokk benn taxawaay ab doori Bamba xarnu bi. ndax dégg nga ca woyee mu ni niroo jëm ak meloog taxin bu ree nga waat ne du keneen Bamba ñëwaat ci xarnu bi. Sëriñ Tuubaa daan wax naan daanaka romb mu ni mag ñi su ngeen xamoon li ma def ci moom di ngeen ma ko fonkal moom Sëriñ Abdoulaye borom